Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. lii laa doon wax benn xale munul tiire mbay ma lépp mbay la mbay saa yoo fekkee sabar gi rek daal di koy mëq gi da yàq sabar mëq gi da yàq sabar jëlal sabar bi teg ko fi mu war a tegu waay mbay Omar ndeysaan sama waaji yaa ngi wax rek xanaa tey koor gi saful non saf na man dama jommi fu mu toll mais sabar bi ngay man jommi laa def sabar bi ngay mëq nii nga war a ba Omar kii bu mëqul waaw kii fecc waaw du mën a dégg li mu war a dégg mais mbay jëlal bii rek wala waaye mëq bi ci digg bi rek taj tawar Omar tëgg yooyu amatul waay déedéet waay man dama tëgg man maa tëgg ba Senghor keroog ba ñuy émigré stade Léopold Sédar Senghor bii. bay inauguré. waaw inauguré. voilà. man maa taxaw. waaw. ak Pape Mbaye Gueye Ndiaye sama ginnaaw. ndeysaan. ndem si yàlla du Ndiaye Rose sama ginnaaw. wallaay. seng sama ginnaaw. loolu du ma ko fàtte. man maa téye cóol bi. di tëgg. ba Senghor jóg daal ni mais qu'est-ce qui c'est là il est le jeune là. il est très très fort boobu maa ngi nekk lu ndam ci digg paay. wallaahi moo tax ma ne la booy yi dañoo yàq tëgg bi. dañoo fàtte bi xool. waaw xoola mboroxe mooy mboroxe tak mboroxe waaw xool ramba kiis tak ramba tak kiis daraw rek Omar dañoo war moo tax secteur gi non ngéwél daa neex ngéwél nii ñun rek ñoo ko am barki yonent bi mais nag Mamadou Seck war nañ ko gërëm bu baax waaw ku baax waaw Seck ndax moom ni muy def da ko mën technicien la ci xoola barki dem Omar xoola barki dem xew bi ma doon animé rek Mamadou Seck moo doon filmé foofu gis nga mais day filmé nga toog ci xew mi di gis sa bopp ci écran géant bi ndeysaan fan nga ko gis ci ban xew nga ko gis amul waaye Seck yàlla na yàlla guddal fanam amiin yaa rabbal amiin yàlla na yàlla wéral cëram moo tax réew mi waaleykum salaam booy si yow booy sa nuyoo na dëgër booy lii bu yàggee damay yaakaar ni ñooñu nga dama seetlu dama sonal si gàllankoor. du ma la sonale. heure bu ma ñëwee nga am benn wax heure bu ma ñëwee ak benn wax. ñëwee ma ko def booy bu ma ñëwee nga am loo ma tegal kanam gi laa ragal. yow lu ne ma dégg ko si commune ndax yow lu ma la buuxal gi nga yow père yow. yow père yow gi nga yow. waaye may ma sama jàmm waay père. waaye mënu ma toog ci kër gi naan yow. monsieur waay. waay Thier nag benn peer bi rek baax na moom ay du soldat waay yow daal lay nooy na da neex Mbaye début bi la rek yàlla na sa jàmm koor gi desee 2 jours wuya inchallah yàlla na sa jàmm
mooy gaam bi. kon man dama am gaam. gaam bee ngi nekk nii. bii ngay naan waaye képp koo xam nag Mbaye da nga am di nga tëju te yaram bi di am jafe-jafe nee naa la bii ngay sangoo.